Aliou soo bañee ñu yër sa ngemb pour yër ngembu jàmbur ci écran laay wax Aziz Ndiaye dama mës a def sorti vidéo ci gàmmu daaw jéeg ma def benn sorti mais moom daf ko seetaan ci saa si daf ma woo moom Aziz titre bi la xool rek ci saa si ma woo ma waaw ñu ma taalibe si soxna si nanga def ma ne ko amaa mu ne ma yaay taalibe si ma ko am yéen bu ngeen di wax ci nit du ngeen wax lu leen wóor wala ngeen di wax lu leer waaye yéen da ngeen di gis dara rek ngeen xool lu négatif ngeen wax ko ma ne ko Aziz mu ne man ko lu ma wax mu ne ma xamoo li nga wax man ko demal nga seetaan vidéo ba mu jeex nga woo ma man dafa am fu ma nekk fekk ma nekk ci benn marché bu mag am lu may jënd ba ma jëndee ba gën dugg sama oto man maa ko woo mu jël ma ne ko Aziz mu ne ma naa man ko seetaan nga li nga wax mu ne man ko man li ma wax am naa sañ-sañu wax ko en tant que jullit ndax dama ne Aziz Ndiaye de gàmmoom bi neex na lool mais gisuma fu ñuy taree alxuraan gisuma fu ñuy defee léegi bu mbaay bi daal laa gis ak bukaay bi mu ne ma loolu de du ci man bañ naa ko ba sama programme su ma koy tijji alxuraan laa koy tijjee loolu du ci man mais médias yi ñooy xool ñoom la leen arrangé ñu génn effectivement ma ne ko mais man am naa droit demander nga leeral mu ne ma ni nga def sax nii la ñu waxtaan kafree mu jàll te c'est la première fois man du ma wax ci mbiru jàmbur man du ma wax ci mbiru jàmbur dëkk bi bu raxee bu rëbee influenceurs yi ne fi influenceurs yi ne fi kilifa yi ne fi nanga ma naan bu ma ne télévision dama ne naan du ma wax ci yëfi jàmbur ndax bugguma ku wax ci sama yëf te dégg dafa metti nit mën nga wax ci mbiram avant moo comprendre fa ngay waxee mu toog ci média bi tontu la te bu boobaa dangaa yor njaboot comme moom ni mu yoree njaboot boo sóoree sa bopp doo wax ci kenn loolu moo tax yu bari duma ci dugg loolu moo tax lu bari duma ci dugg man soo toogee di ma wax laaj ma lu xew ci réew mi lu nar a ñëw lu paase ak lu fi xew ma wax la nga laaj ma ci xam-xam ma waxtaan ci ak yow mais débat jàmbur duma ko débat parce que bëgguma ko débat sama débat loolu la c'est important mais wax nga lu am solo nag ci mbiru Aziz muy média bi am na média boo xam ne ñoom buñ ñëwoon ci sa gàmm yow tey sa appel bi rek buñ fi ñëwoon au lieu que ñu xool yow li nga def ci wàllu diine mais dañuy xool futilité yi ci gën a fës ñu fësal ko influenceurs yi nekk ci biti itam laaj na ñu ci ëpp ñoom ñooy jël nit ñi di leen dóor ci kaw doomu population parce que nit soo demee tey kilifa gu ne booy ubbi sa bés ñaan nga koy ubbee muy lan wàcce kaamil la preuve année que tudd doomam bi rek dafa wàcce kaamil avant moo tudd muy lan wàcce kaamil bu doon dañuy ñëw commencé ca wàcce kaamil ba ca fin ba nit ñi gis ba waaye dañuy ñëw baatare ba la ñuy wone fecc ma la ñuy wone sañsee la ñuy wone su ko defee ñu ne kii kat dafay puukare dafay fekk ñoom ñoo jër nit ki dool ko ci kaw population bi wone la leen neex moo tax maa ngi koy ñaan yenn influenceurs yi ak yenn influenceurs yi ak média bi nañuy wone lu positif parce que jullit rek la te jullit da nga defee fu jullit yaa ngi dégg boo ñëwee ci bisu nit nañuy wone kilifa diine yi fa ne nañuy wone kilifa aada yi fa ne nañuy wone alxuraan bi ba pare door a dem ca leneen ndax buntu kër kat boo fay dugg kër boo fay dugg ca buntu ba ngay jaar buntu bi mooy lan Aziz munta doon taalibe Seydi Hadji Malick ba pare di takk soxna wala muy tudd doomam tudd jiital alxuraan yaa ngi dégg mais ñoom ña ngi xool Aziz la mu baatare ñi ngay xool Aïssa la mu sañse ña ngay xool wujju ba ndax ñëw na ña ngay xool doom ya la ñu def di ko débat xoolal toute une semaine depuis lundi depuis dimanche ba léegi influenceurs yeeg influenceurs yëpp xew Aziz Ndiaye bi lañu def Aziz Ndiaye pourtant moom ca liggéeyam de parce que man seetaan naa benn live am boo xam mi ngi wane kër gu mu tabax ba war koo livré kon moom mi ngi liggéey pare na ci bu yàgg NWM jàll na ci leen ñoom ñoo ci desant ci débat nañu fexe am li Aziz am c'est important wala ñu fexe teg seen tànk fi Aziz teg tànkam wala ñu fexe di def li Aziz di def su gàmmu jotee dafay dàq ay nag yóbbu kër Seydi Hadji Malick su màggal jotee day dàq ay nag yóbbu kër Mam Borom Touba yaa ngi dégg day dem Njaasaan day dem fépp di fa def lu baax nañuy wone loolu te koy encouragé mais pas di ni dañuy wone ni Aziz a ngi yàq xaalisam Aziz a ngi pukkure ku jur doom teral ko ku takk soxna teral ko man mii nga xam ne awma li Aziz am sax su may xewal sama njaboot xew ñetti fan laay xew ku weddi na nga dugg ci internet bi parce que dama bëgg sama bopp am ay bokk da ku la teral nga teral ko yaa ngi dégg mais Sénégal ñoom ñoo ñeme jàpp actualité jàmbur di ko relever di ko topp xoolal ba dimanche bi di dellu si Aziz Ndiaye
waa këram ñu ngay dugg ca vie privée ñu ngay dugg ca la mu def ñu ngay dugg ca la mu bàyyi nit ñi dañu sonn nit ñi dañu toll réew moo xamante ni ñetti fan la suñ borom bi boole fi toll di ko def benn fan de ci diggante bi nga yeewoo bi ngay tëddee xoolal ni muy gaawee. waaw dañ gaaw lool. temps bi dafa gaaw. lu la ci raté doo toog ko dab. lu la ci raté doo da ngay xool imaginer boo si bureau tëdd sax chaque jour yaa ngi ñafe ngir bëgg jóg parce que da ngay xam ne am na lu lay rab kon nañu focus ci suñu bopp. nañu focus ci suñu bopp te ñu yéenante jàmm te ku ne am nga lu la doy gis nga ku bëggul sëggal ci sam ngemb boo sëggee ci sa ngemb rek di nga ne jarul nga yéen ngemb jàmm mais Sénégal ñoo sonn Sénégal duñu encouragé nit en fait li ma bëgg a wax. dañ lay découragé di la coller motif di la wax yéen dugg sa vie privée di wax kàddu yoo xamante ne say njaboot am na ci ñoo xam ne bu ñu ko déggee da leen di blessé te du noonu nit gis nga man boo gisee doo ma gis seen billahi la si ngente Aziz Ndiaye ma fa demoon ñu teg ma place xew keneen ak keneen ma fa demoon ñu teg ma place mais doo ma gis toujours ci tànt yonente bi peut-être gàmm te gàmm awma jotam ndax man tarixa bi ba bokk dama faa am cër gàmm maa nga nguma geewul mais bu ma doon gàmmoo Dakar kii bu ma tàggoo dem ci wàllu kër Aziz Ndiaye dama fa am place mais man duma dem ci lu ma yëgalul duma dem fenn sama nas su bakkan man doo ma gis ci ngénte doo ma gis ci damaa toog yëgal la anniversaire ma ñëw doo ma gis ci damaa ñëw seesi la man seetiwuma kenn wariwuma kenn maa ngi ci sama biir kër gi toog sama liggéey bi bañ naa ko ba live bi su may interview laa koy def damay focus ci sama bopp ndax temps bi dafa gaaw te damaa njaboot te àdduna yàllaa ko moom waaye bëgg a topp mbiri jàmbur di ko débat nañ leen delloo suñuy xel Sénégal yàqu na léegi kenn wóolatuta am xarit kenn wóolatuta am àndandoo ndax débat loolu laa amoon message bu may lancé message bu am solo la am na ñu jàpp ne sax ñi mbaxar yàpp Aziz kër yi muy maye moo leen ñor ak xaalis baak yooyu ma bëgg rek leeral ni comme yow li nga wax Aziz moom benn yoon ngeen jokkoo yéen ñaar benn contact boo xam ne dox na seen diggante te circonstances yooyu moo ko waraloon ñi nga xam ne nag moom kër ak xaalis moo leen ñor ci moom ñu ngi koy topp ci wàllu yu ni mel bu ñu génnee ci loolu yow Aliou xam nga man damay def ay social waaw yow mi chaque vendredi damay togg fii nga togg ay togg damay dem ci daara yi damay dem ci orphelinat yi damay dem ci internat yi néew gi doole yi samay image am ci télé bi fépp yaay boobu loolu Aziz Ndiaye yaa ngi dégg nit toog na ni nga toogee ni ma contactel Aziz Ndiaye ma ne ko un jour viendra bu jotee dinaa ko contacter parce que xam nga lu may bañ man ku ma limaale laay bañ kenn mënul bañ nag yàlla ak diw mais looy def danga koy def dignement yaa ngi dégg def ko avec grandeur yaa ngi dégg Aziz day maye bu ma neexee ma tàllal ko loxo te man li ma koy tàllalee loxo du pour man pour jaam ñi la te moom sawar na ci loolu néew ma nag duma ko defi mais peut-être dinaa ko defi mais pas moment bi parce que gis nga àdduna bu pëccoxoo amee dëppaxoo nel tekk soo nee tekk rek tekk dalay won yoon boo jógee ne bëgg a bokk ca pëccoxoo ba ak réeroo ba danga ñàkk sa dignité ak sa personnalité te la nga doon doo ko am te àdduna yàllaa ko moo de fii kenn mënalul kenn dara yàlla mënal jaam ñi lépp lu waaye yëkkati jox ko doomu aadama rek dafa fekk yàlla dogal ko man na bëgg ci nit ki dara du ma tax a ñàkk fayda ñàkk bëgg nit ki dara du ma tax a ñàkk fayda sama fulla ji ma judduwaale moom lay deewaale nit ñi nañu am xel tey yeewu defante lu baax mën nga ko defanteeg sa nawle tey ji sa nawle boo ko yéene ndawtal mën nga bàyyi ba ñu suba la xewam nga yot ko ndànk wala boo mënti dem nga woo ko téléphone wéef ko mais faaw nga dem écran bi tar la ñu bàkk la nga yëngatu daal di joxe li ngay joxe dem pour bëgg ni dem naa xewu diw jox naa ko nangam nañ leen teey dañuy defante lu rafet te am sutura c'est très important ci doomu aadama waaw